asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok cheikh bi noo ngi lay ziyaar bu baax di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq noo ngi leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen. mbokk mi di laajam bi di wax ni dafa nekk ci béréb di liggéey te borom place ba bëggut julli looloo tax dafay nekk ba wàcc dooga dajale lim amoon ci julli lépp mu fay ko. muy laaj ba xam lislaam dana ko may ruxsa maanaam lislaam dana ko may ngir mu nekk ci liggéey ba wàcc dooga fay julli ya. loolu liñ ko ci tontu mooy daganul ci benn jullit mu yeexee julli ca waxtu wa di ko def ak lay ci sababuk liggéey. maanaam daganul ci benn jullit muy def lay ab liggéeyam ba tax mu yeexee julli ca waxtu wa. borom bi tabaraka wa taala tagg na ñu baax ñi nga xam ni liggéey ak xaalis ak alal du leen dox seen digganteeg seen borom. yàlla ni leen rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqaami alsalati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. yàlla tagg na góor ñu baax ña nga xam ni jënd ak jaay du dox seen digganteeg jaamu yàlla mukk, du dox seen digganteeg tudd yàlla, du dox seen digganteeg julli. kon loolu ab jullit war na ci déggee ni lépp luy dox digganteem ak julli ci wàllu liggéey ak jënd ak jaay ak alal na xam ni sunu borom jéppi na jëf jooju lool te du dagan ci jullit muy liggéey ba yeexee julli. kon li mu war a def dañ ko koy dénk mooy mu organiser waxtu liggéey wi ba liggéey bi du dox ci digganteem ak julli. masalan na waxtaan ak waa direction ba ni leen mankat liggéey bii ngeen may defloo d'accord naa pour liggéey ko, waaye nag bu ma fi waxtu julli fekkee danaa ci jël nangami minute ngir joxe waxtu woo wi ndax loolu mooy farata ci moom. su fekkee d'accord nañ bu boobaa mu sant sunu borom tabaraka wa taala ci loolu. julli gi muy julli nag na xam ni mooy tax ak gëm yàllam yokk. nit ku ci nekk nag sa gëm yàlla mi nga aju ci na nga fonkee julli. su fekkee yaa ngi fonk julli ca waxtu wa da ko def na la ko sa borom sante day yokk sa gëm yàlla, dëgëral say cër, coono boo am da koy wàccee. loolu sax dana tax coono bi nga am ci liggéey bi mu soppeeku doon bànneex ndax yaa ngi liggéey bi ci yoonu sunu borom la bokk, waaye nag yaa ngi sàkku ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ci liggéey bi. loolu dala yokk kattan. kon na xam ni liggéey boobu muy liggéey su fekkoon dafa tardé wenn waxtu loolu mën nañ ko caa dàq wala mën na caa ñàkk liggéeyam ba tax na looloo tax sax muy bañ a julli ngir bañ a réeroog borom place ba. looloo tax muy bañ a julli ngir bañ a ñàkk liggéey ba. na xam ne nag julli gii sunu borom tabaraka wa taala moo ko faratal ci bépp jullit. kon su ko bàyyee wala mu tardé na jàpp ni borom bi mën na koo dàq, mën naa dagg saleeram, mën naa dox ci digganteem ak boromam ba borom bi xuloog moom. kon li nga bañ ci sa liggéey bi rek na nga jàpp ne am na liggéey bu ko jiitu muy julli te borom bi tabaraka wa taala moo ko teg ci sa kaw. su fekkee nag borom place bi nangu wut nga julli te nga dib jullit, nga wax mu lànk ni doo fi jullee te nga dib jullit, su boobaa bàyyil liggéey ba wuti beneen liggéey boo xam ni danga ca mën a jaamoo sa borom tabaraka wa taala. képp koo xam ni jël na liggéeyam teg ko ci digganteem ak jaamu yàlla na xam ni dana perte adduna perte alaxira. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku boole ñaari waxtuy julli nga julli ko te amuloo ngant nee na am nga bàkkaar bu mag. te nag liggéey bokkut ci nganti julli yi. képp kuy liggéey ak loo mën a liggéey donte ca ngay tedd ndax bari na ñoo xam ne dañ naan la liggéey ci jaamu yàlla la bokk, waaye nag ba liggéey ci jaamu yàlla la bokk dëgg la, waaye nag julli la borom bi tabaraka wa taala njëkk digal jaam bi ba noppi. jaamu yàlla gi gën a mag gannaaw laa ilaha illallah mooy julli. kon liggéey bu bokkee ci jaamu yàlla it jaamu yàlla ga ko gën a mag mooy julli. kon nit ki bu liggéey dox ci digganteem ak julli mukk. l'islam du ko ci may benn roxsa, l'islam du ko ci may benn autorisation mu topp liggéey ba bàyyi julli ga
wala mu topp liggéey bi ni su ma àggee kër ga danaa ko julli. loolu lu mata moytu la bokki jullit yi. bul tiit nag ni bu ma ko bàyyee du ma amaat liggéey wala nangam ak sàngam déedéet. borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh. yàlla nee na képp koo xam ne ragal na yàlla dana ko defal ak ubbee defal ko wërsëg wu yaatu woo xam ne doo xam fa muy jógee. te ku wakkiirlu ci sunu borom tabaraka wa taala sunu borom doy la sëkk ci say mbir. maanaam boo ragalee yàlla ba bàyyi liggéey bi ngir xañ gañ la fay xañ julli nga bàyyi ko te ragal yàlla wallahi alazim borom bi dana la ubbil buntu wërsëg bu gën a yaatu boobu te doo yëg fa muy jógee. loolu la yàlla wax. te soo wakkiirloo ci sa borom tabaraka wa taala gëm yàlla ba doo bàyyi lim la sant mukk ndax alalu àdduna borom bi nee na danaa la doy sëkk ci lépp loo bëgg a def ak lépp loo war a am doy naa la ci sëkk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax ni képp ku bàyyi benn mbir te yàlla dongu tax nee na sunu borom bi tabaraka wa taala dana la ko soppil lu ko gën te mooy gën a yaatu gën a baax ci yow. kon loolu na ko bépp jullit bàyyi xel. liggéey du tax mukk ñu bañ a julli. liggéey du tax ñu boole ay julli. loolu lislaam mayut ci kenn ndigal mayut ci kenn autorisation. maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam wallahu taala aalam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.